ñu bari dañuy wax dama bëgg bayre dama bëgg bayre dama bëgg bayre te bayre dafa bari danger ndaxte nit ki boo dee ut bayre te utoo li nga xam ne moo di muslaay yaa ngi tey la sa bopp. kon nag yow mi nga xam ne yow yaa bëgg bayre wala yooyu intéressé la bul zappé vidéo bi lay ñaan ko topp ko ba mu jeex te bul fàtte abonné aimé vidéo bi commenté ko te partagé ko. bayre mbokk yi lu koy joxe bari na ay secret bayre yu dul jeex buñ ko tegoon fii di ko lim duñ fi jógee. am na yoo xam ne zulmaani yi la moo di maanaam ay liggéey yoo xam ne seytaane la yoo xam ne yàlla bëgg ko, am yoo xam ne ci alxuraan la. alxuraan it bari na yoo xam ne yuy joxe bayre yu dul jeex. ñun nag loolu indiwuñu fi joxewuñu dara ay bayre dañuy wax rek loo xam ne maanaam wàllu muslaay. bu fekkee ne dëggoon bayre da nga jóg ba ut muslaay ba noppi boo bëggee nag ut muslaay yi bari na buñ la ci njëkk a wax moo di da ngay ut li nga xam ne moo di sóorat yaasin nga bindu ko. boo bindee sóorat yaasin am na 7 mubin bu nekk da ngay ubbi maanaam li nga xam ne moo di miim bi nga daal siy dugal sa tur niñ la tuddee nag nga dugal ko ci ba pare nga yeggali saar bi daal di koy tëj. bu la neexee nga def ko tiire daal di koy def ñetti lii nga xam ne moo di ñetti gaw. bu la neexee ngay tëj benn bi boo demee nag ba war a jëm foo xam ne tiit nga wala am na loo ragal nga daal di takk ñetti yëpp. bu la neexee it nga ut li nga xam ne moo di asmaawu tahlil daan ay aaya yu nekk ci alxuraan yoo xam ne day tagg màggaayu suñu borom bi di kennal suñu borom moom la Sëñ Tuubaa boole daal di koy dëxañ foofu. ñu ci bëri dañ koy takk mag ñu bëri dañ koy jëfandikoo moom ndax wax nañ ci ay ngëneel neen boo xëyee jàng ko si guddi journée boobu doo dee boo guddi gi boo ko jàngee noonu. nee nañ ku koy takk li nga xam ne moo di tul am nga ko ba tamit nee nañ ku koy takk tamit li ci bëri ci wàllum seytaane doon dee da nga koy jàng di ñaan yàlla suñu borom dina la nangul. mais nag lépp lu la nit jox ci ngëneel mu nekk ci alxuraan balaa nga ko jëf day fekk yow ngay jëfandikoo alxuraan ndax mënoo nekk ci lu bon wala nga takk dell ak sobe fees dell ak sobe ba pare di jàng alxuraan ak di jàng xasida di nga ko def bu suba doo gis benn njariñ. moo tax ñu bëri dañ leen wax boo defee lii ci alxuraan gis si lii ñu koy def duñu gis bu ko defee ñu ne ki ma jox lii xamul dara fekk na yow yaa setut. jullit da ngay fexe taxoo set. bu dee góor nga ñi ngay taxoo set yomb na del sangu set même sax bu fekkee ne defoo dara del faral li chaque ajjuma ngay sangu set wala boo toogee ba léeg-léeg nga dem géej daal di sangu bu dee mënoo sangu set. bu ko defee am na yeneen naafila sax yoo xam ne pour yàlla suñu borom jéggal la maanaam yi nga xam ne da nga daan julli di def lu baax te fekk setoo. bu fekkee ne da ngay tuur ndox bul yàqamti toogal bu la neex saw. góor da ngay gis koo xam day dugg ci dus balaa 15 secondes mu génn déedéet da ngay toog saw comme ni ko Iran Ndao daan waxee da ngay rat ba mu leer ne saw bi jeex na. léeg-léeg da nga dugg ci dus saw fa 2 minutes wala 3 minutes te du jeex da ngay toog ba mu leer na saw bi jeex na. bu dee jigéen nit noonu boo gisee mbaax wala nga gis yeneen bu ko wàcc sobe kenn ko wàcc baaxul. jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax di ko def ci ay morceau di ko sànni ci ay mbalit te ñu maytu ko loolu baaxul. sobe nit ki boo fexee ba sell ko defee incha allah nga maytu jaxasoog jigéen maytu yu bëri lépp loo def ci alxuraan incha allahu rabi wala xasida wala mag ñi joxe ko wala wér dina ñëw. mais léeg-léeg nit a ngi wér wala muy jàng alxuraan wala muy jëfandikoo yi nga xam ne dañ koy joxe mooy ay xasida te du si gis benn jeexital te léeg-léeg sax da koy mujjee di gaañ. kon ñu ngi leen di fàttali ngeen abonné aimé vidéo bi commenté ko te partagé ko ñu dikk ak yéen ci yeneen xeetu vidéo.